kàddu yi maam Cheikh Mahi Ibrahima Niass di xalif général des Niassènes nee na teraanga nekkul ci am xaalis ak ay kër. Cheikh Mahi moo wax tey. Cheikh Mahi moo wax. Cheikh Mahi Ibrahima Niass yàlla na ko fi yàlla. waaw xaadimul umma. le serviteur de la umma. jàmbaar ji. wallaay ndeysaan borom taxawaay. borom taxawaay. Sénégal daal Baye Gallo dafa mel ni am nañu ay mag yoo xam ni war nañu yoon ba tàyyi. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan yaa ngi wax léegi patrimoine Cheikh Amadou Bamba. wallaay ndeysaan xaadimu rasul. daañ ñëw ci kanam ci bindu mag ñi ak tafsir Hamidou Wele. waaye tey nga indi pensée boo xam ne ki ko wax mooy Cheikh Mahi Ibrahima Niass. wallaay ndeysaan. waaye nga dàkkantale ko xaadimul umma. xaadimul umma. waaw le serviteur de la umma. nee na teraanga nekkul ci am xaalis ak ay kër. teraanga mooy nga yëg sa dignité. fu la nit làmb fekk la fekk fa ku diiñ. fu la nit làmb fekk fa ku diiñ. ku gëm boppam. waaw teraanga nekkul ci am xaalis ak ay kër. teraanga mooy nga yëg sa dignité. fu la nit làmb fekk fa ku diiñ ku gëm boppam. man nga defa naf soo war a faral xam sa bopp. xam ki nga doon. waaw ñu bañ la mën nañ la sedd ci gaalu xaj mais buñ la gis nga lekk. yaa oustaz. muy wax ju yaatu dañuy wax ni gëm sa bopp gëm yàlla dafay ànd ak gëm sa bopp. tafsir Hamidou loo dégg ci kàddu gu am solo googu tonton Gallo indil ñu. macha allah jërëjëf Pape Amadou jërëjëf tonton Gallo macha allah ñu ziar xaadimul umma ñaanal ko yàlla may ko wér dolli ko kàttan dolli ko sutura. moom ak naatiqu rasmi imam Cheikh Mahi Seyda Ali Cissé ak mbooleem ñu bokk ci kër gi yëpp fa tabarakallahu muy kàddu goo am solo kàddu goo xam ne moom loolu la wone moom xalifa bi moom xaadimul umma loolu la wone xaadimul umma néew na nga gis ko mu nekk ci loo xamante ni dañuy jàpp ni ku am mooy mel nii wala ku am mooy dëkk fii wala ku am mooy toogee nii ku am mooy dawalee nii fa tabarakallahu boo ko gisee da ngay gis ku simple la mais da ngay gis ku diiñ la boo ko gisee da ngay gis ku simple la mais boo ko gisee da ngay gis ku am dignité la boo ko gisee da ngay gis ku gëm boppam la ndax xilaafa gi changé wul ci gëm-gëmam dara xilaafa gi changé wul ci principe yi mu amoon turu xilaafa bi mu ñëwee ni mu ko fekkee woon la ko bàyyee boo ñëwee li mu doon sol lay sol ba léegi fi mu doon toog lay toog ba léegi ñi mu doon toogandoog lay toogandoog ba léegi buntu këram miir bi mu jàkkaarloo fa la def mbaar fa lay toog ba léegi mag yi nga xam ne ñoom la doon toogandool di naan foofu ataaya mag ñi nga xam ne ñoom la doon toogandool foofu di añ di reer ñoom lay toogandool ba léegi fi mu doon toog lay toog ba léegi ni mu doon ñëwee ci gàmmu gi lay ñëwee ba léegi changé wul kon wax ji moom da see jiitu ba pare soog kaa wax kon da ngay dëggal ni alal daal du soppi nit warul soppi nit day yokk lu nekkoon ci yow dafa war a yokk lu nekk ci yow alal comme lu dof rek li mu fekk ci yow rek alal du couleur day appuyer li mu fekk ci yow bu fekkee nga baax day yokk sa mbaax bu fekkee nga modeste day yokk sa modeste bu fekkee nga bon day yokk sa mbonte bu fekkee nga nekk ku yaru bëgg jaamu yàlla da koy yokk alal noonu la mel du loo xamante ni day ñëw yóbbu la ci beneen étape déedéet moom lu mu la fekk rek loolu lay appuyer da ngay gis ñu ne Mouhamed Samb de ku baax la waaye tabewul lu tax tabewul yorul lu mu joxe du tabewul de li mu yor la mënul joxe waaye bu yàlla dogalee mu am alal mbaax mi day gën a yokk bu ko yàlla mayee ay milliards wala ay millions mbaax mi day gën a fës tab gi day feeñ waaw ndax baaxoon na tab gi làqu na ci biir mbaax waaye mënul fës ndax amul lu mu ko wonee léegi alal bu ñëwee yu mel noonu lay génne kon ñu bàyyi xel bu baax a baax alal alal ak ay kër yu rafet du loolu mooy dignité du loolu mooy teraanga teraanga dëgg ci wàllu jullit mooy nga juddu ci sa wayjur bu jigéen ak sa wayjur bu góor juddu ci lislaam fekk leen ñoom ñuy jullit nga gëm yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am iman billahi bu yàlla dogalee nga bokk ci ñooñu suufe yenke yi yàlla dogal nga nekk taalibe tiijaan teraanga fa la yem
teranga fa la yem macha allah Cheikh Moukhtar daa mel ni kàddu gi tonton Gallo indi tey dafay firndeel ni montre yu baax yi ñoo bokk heure ndax maam Cheikh El Hadji Malick ma ngay wax ca am siyam ba ni wa fi talabil arzaqi yaa qawmi ajmilu kenn ku ne bu la neexee nga fàggu wërsëg waaye boo koy fàggu nag na nga bàyyi xel fàggu ko ci anam yu mu sellee nga bañ jaay sa ngor bañ jaay sa dignité yaakaar naa muy lu am solo. macha allah dafa yemook li nga xamante ni moom la indi tey ci fatihatul kitab ci diggante ki gëm ak ki weddi yàlla teral na koo xamante ne topp ko benn yoon xamul sax fan la yàlla féete boo seetee ki fi ëpp alal ci àdduna ñëpp di ko ngëwtee du jaamukatab yàlla du sax jullit kon tekkiwul ne alal boo ko amee am na ñoo xamante ne nag ku ñàkk rek ñànki te alquran daf ñu fàttali ne walaw basata allahu risqa li ibadihi la baxaw fi l ardi yàlla nee na am na ñoo xamante ne ñàkk gi ma leen ñàkkaloo mooy seen njiglaay ëllëg yowmal qiyaama ndax li ko waral nee na tey bu ma leen joxoon tuuti rek kenn dootu leen àttan ci kaw suuf kuñ jekku soppi la gonóor kon nag li gën a jafe nag la tudd mooy dignité dignité mooy koo xamante ne yow yàlla dimbali na la boo jëfandikoo sa ñaari nit yi la yàlla dénk daanaka mën nga ci am àdduna ak li ci biir waaye nga dem yamu ci yow teraanga bi la yàlla dénk ba ngay ñëw nga jënd pain chocolat daggal leen defaral leen attaaya jox leen loolu la ñuy tuddee dignité échantillon bi ma ciy joxe nag man maa ko dund ak doomu xalifa sëñ Babacar Sy Mansour muy Cheikh Mouhamad ak Mam Malick ba ci Hamidou Wele mi nekkoon nañ Maroc ba muy waxtaan ak Maam Malick daf ma ne sama papam daf ko daan yebal fii ci Soumbédioune munoon nag di ko jox teraanga waaye mu ne ko del dem ca gaal ya di xool looy fàggu looy defalee sa bopp léegi jamono dox ci kanam tey mu jiite xilaafa gi doomam yi tey fu ñu teg seen tànk yàlla teral leen waaye mu dëj leen ci peggam tey Cheikh Mohamed boo ko bëggee jëlee Tiwaawan pour indi ko Dakar c'est tout un problème waaye xam nga foofu lan la ma wax ji yéem ma lan mu ne sëñ bi par des fois damay bëgg dara sax paa bi xaj mag ñu toog jëmmi jamo paa bi dajale ñu ne ñu boo ngeen gisee may def lii lenn rek lay sàmmanteeg yéen mooy ngeen am dignité kon xool ko moom ak ni mu jekkoo Sénégal tey bu yëkkatee téléphone am lu mu bëgg ci Sénégal dana ko am fu mu bëgg dugal doonam dana fa dugal waaye xañ leen wërsëgu teranga àdduna pour bàyyiloo leen seen xel lu ngeen mën a am ne seen dignité ëpp macha allah loolu doy na teranga muy kàddu gu am solo tonton Gallo Daouda Sall jërëjëfati ci kàddu gu am solo googu